loi 1 bul masa nangu wan sa chef ni yaa ko supérieur wala yaa ko ëpp xam-xam. ñi gën a bëri chef yi dañoo foog ne ñi jiite ñoo leen ëpp xam-xam, yow bu la wanee nag yaa leen ëpp xam-xam loolu yablu lay doon si ñoom, ndax dañuy jàpp ni mën nga leen tuural si kanam nit ñi wala nga nangu seen place. di leen wan ni chaque jour ñoo la féete kaw même sax bu dee loolu amul, duñ gis si yow benn danger te aussi day tax seen xel di dal si yow à chaque fois. loi 2 bu nangoo wóolu say xarit ba mu ëpp te del fexe utiliser say noon ci say bëgg-bëgg. dafay expliquer ni say xarit mën nañ la wor ndax soxor wala fiiraange bu am seen diggante. xarit bu dem ba soppaliku noonu moo gën a bon fuuf, ndax daf lay xamal lépp te aussi day xam say point faible te aussi boo leen duggee ci benn liggéey nga jiite leen day metti rek ñu déggal la, ndax xarit lañuy gis ci yow plutôt am njiit. c'est contraire nga embauché koo xam ne sa noonu la woon dina def lépp pour mériter sa confiance. loi 3 nëbbal say intention pour mën a réussir ak réaliser say rêve. te expliquer nga nëbb say intention pour kenn bañ la xamal dara, duñ xam loo bëgg ak loo am intention pour def. saa buñ ko xamee rek jàppal ne kon bu doon 100% nga am dese na la 30% pour nga mën a réussir loolu. kon nëbbal li nga bëgg a def wane li nga bëggul def comme si loolu moo la ñor. boo defee loolu dina am ñetti conséquences. benn bi mooy boo leen di wax li la tax a jug dañuy jàpp ni nit ku am confiance nga ci ñoom. di leen wax say projet dañ lay gëm ngir loolu. ñaareel bi mooy chaque fois ngay nëbbu say intention ba kenn bañ la xamal dara. ñetteel bi nag mooy nga bàyyi say noon ñu concentré wu ci mbir boo xam ne ni yow sax amuloo la njariñ. loi 4 del yemale say wax. del wax li mënul ñàkk bu jeexee nga noppi, ndax wax ju bari day tax nit ñi duñ la mën a respecté. en général foo fekk borom pouvoir duñ bëri wax ndax dañuy ragal wax ba wax musiba. loi 5 base pouvoir mooy sa réputation, kon sàmmal law mën. sa réputation bu baaxee moo tax nit ñi mën la respecté, bu baaxul moo tax nit ñi di la xeeb. nit dina la jox confiance après nga def benn erreur bu ndaw mu jaay dafa ñàkk si yow confiance ba faaw. kon fexeel ba sàmm confiance boobu mu la jox nga fexe créer sa bopp ay jikko yu baax si yow. loi 6 xëccal say intention si nit ñi ak lu mën jar. bu laaxatu wala ngay nëbbatu parce que nit ñi li ñuy considérer rek lañuy gis, kon defal lépp loo mën pour nit ñi di la tudd. nga moytu li lay wutale ak nit simple yi ak noo mën def ba jot si. loi 7 del jariñu ci liggéeyu nit ñi mais nga jëloo ko ak mérite. utiliser say compétence ci nit ñi ak seen mën-mën ak seeni effort pour nga mën a avancer àgg ci say objectif. loolu keneen mën a defal bu ko defal sa bopp. utiliser sa temps ci yow ci leneen lu lay amal njariñ, ndax temps lu tuuti la te dafa gaaw. salaam les gars, maa ngi am jaamu man de maa ngi koy am. alors te dañoo ñëw di leen résumer livre bu ñu naan les 48 lois du pouvoir bu Robert Greene. di la ñaan ngeen abonné ngeen activer cloche bi pour ngeen di mën di jot ci yeneen vidéo yi. jaajëf. loi 8 del xëcc nit ñi ba à chaque fois ñuy def li nga bëgg. fexeel ba nit ñi def li nga bëgg, bu boobaa di ngay mën a contrôler. fexe ba say ennemi bàyyi seeni objectif pour mën a ànd ak yow ci say objectif. ci loolu foog nga wan leen seen avantage ak seen arrangement. bu ñu duggee nga commencé di leen forcer say bëgg-bëgg ak sa loi. à chaque fois nekkul lépp doole moo koy def wala xët-xët, mais lépp ci sa esprit lay demee. loi 9 del am victoire ci say jëf mais pas ci say wax. gañaa li gën a rëy mooy nga am ndam ci say jëf mais pas ci say wax. nit ñi à chaque fois ay résultat la ñuy bëgg di gis yow mais pas ay maa def lii maa def laa. loi 10 ignoreel ak moytu nit ñu négatif yi balaa ñu lay wàll nit koo doonu woon. énergie négative yi dañuy wàlle, fexeel bay ànd ak borom xam-xam. foo fekk ñaari borom xam-xam nga fexe ba ñettal leen, mais bul mës a fekk kenn ku amul xam-xam wala ku négatif nga koy ñaareel. loi 11 fexeel ba des ci nit ñi di la soxla seen bii, bu boobaa di nga leen mën a utiliser ci seen faiblesse ak seen attention pour mën di leen utiliser ak di leen influencer. fexeel ba à chaque fois ñuy basé wu ci yow ba duñu mën a dem sans yow. fexeel ba ëpp leen ay compétence ak pouvoir buñ amul. loi 12 xoolal ni mu gën a faratawee ak ni mu gën a baaxee nga koy jëflante ak nit ñi, ndax boo xamee fi leen di jaar loo bëgg ci ñoom mën nga koo am. fexeel ba attirer attention am, bu boobaa dina jafe lool bu mu boobu dagg. alors les gars, tey fi lañu yem ak yéen ci vidéo bi. leen ñaan ngeen abonné ngeen activer cloche bi pour ngeen di mën di jot ci yeneen vidéo yi. jaajëf les gars.